assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma ngi len jajeufal ma ngi tuddu alu sunu ba nek xawma buñu wax pdg jawrin ci wan africa wa kaw la la jiddo nak mais ndar la yaro lepp luma am luma meuna jariñ aduna bi ci daara ju ñuy wax daara serigne jay ci sundone fofu la joge moy kuma yar daf ma domam xawma suma papa mom la xam yar ma dugal ma tut ci école touba ma jang ci mais li gëna am solo ci man ma man ko tuddu ci daara joju la ciosanu ma dem yelwane comme ñep nek ci mbedd ndar yi yelwane jang alcorane jang touba ba yalla dimbalé mo ma mag ci lool ba fi tamit ma tukki astute ci bima nekké ndaw dam lu melna Gambie ñëwaat liggéey ak plan international c'est un grand rapport faire vraiment dans la zone de Noto Diabas ñu commencé créer par exemple des systèmes de crédit rural yu nga xamni sun mbokk jigéen ñi demon nañ bala ma fay joggé vraiment créer ay système yo xam dañ doon dajalé sen xaaliss plan di len ci tégal dara tamuñu dajalé ñu tégal len ci dara ñu mëna créer ay income generating project mo ay projet yo xamné générateur de revenu donc lool ma na ko wax dem Amérique pour tamit dem jangi fofu aussi mais pour jëlé fofu dara wala yobbu fofu dara en même temps ma expérience ci benen programme bu ñuy wax sustainable agricultural production system in developing countries ci man nan lañuy mëna fexé ba créer ay système durable d'agriculture pour les pays en développement il faut na ci lool la joggé muy ci programme iCarbo programme Colorado State University bi pour mëna dem jang aussi xam ci walu agriculture ak yu demé non lire ben téré bu kilifa bu mak bu Sénégal bind di ci wax l'Afrique aux Africains Baynes moko bind ben bind la bu mu don wax ci lool tout ça ak xalaat ci ma ndikona am ci dajale nit bëgg passe tout temps man dama nekkon le président des Sénégalais du Michigan pendant 12 ans ma ko nekkon nek aussi ité bi nga xamni moma gëna ñor té ma gis né vraiment suñ ko défé dinañ changer ben dynamique bu bess moy gis na ni ñun mas na ko wax président Macky Sall bu mu ñewon fofu ñuy wax ci Sénégal mais man suma xalaat modi ñun Sénégal rek duñ ci genn ñun rek duñ ci genn parce que bo xolé Afrique continent bu yaatu la am nañ potentiel aduna bi yëpp ñoo leen di yor ñun ñoy dundal aduna bi mais dundalu suñu bop ci dara am nañu pétrole bu ñu soxla am nañ gaz bu ñu soxla am nañ diamant bu ñu soxla am nañ or bu ñu soxla même bayu mu yi gëna rafet ci aduna bi ñun la ko yalla jox garab yi gëna rafet suuf ci gëna bax ci gëna yaatu tam ñun la ko yalla jox mais so gisseni gënu ñu ci parce que ñi ñi dilal ñi nga xamni ñom lañuy jëfënde ñom lañuy jëf la am jëflanté ñom ay entité yu mag lañ waaw ñun légui muju nañ nek comme ñun sun concept ci mbir mi dañu xamni bañuy dem dañu xalaat ni groupe lañ nek moy One Africa group parce pas seulement réseau social en tant que tel mais aussi créer yenen ité ci bir réseau bi am nga messenger bo xamni moy One Africa Meet mais One Africa Meet c'est aussi digitaliser l'éducation permettre ko amé One Africa Meet pas seulement di nga am mëna am ce tableau blanc bo xamni di nga ci mëna bind un texte maître di nga ci mëna aussi transférer ces documents di nga mëna wax ben lac mu traduire ko ci benen lac ak yu démé non lolu amna muy One Africa Meet application la tamit bu bok ci One Africa am nga tamit One Africa Marketplace moy sun idée comme le mu wax moy Alibaba jayna 35 milliards de dollars ci ben fan xaliss bobu yep chine la jëm
Amazon jayna ci 25 milliards de dollars ci ben fan xaj bobu America lay delu ñun tam dañu bëgg lu delu ci ñun motax ubbi nañ One Africa Marketplace ma ngi ñaan kep ko xamni dafa am loy jaay té li ngay jaay juggé Afrique moy oudé nga forgeron nga num tati jola nga kuy defar or wala lepp lo bëgg jaay boku indé fi ci ñun dañ la ko jaayal gratuitement waaw gratuitement nak moy fexé ba daf li ngay jaay ak sa boutique ñu créer lako ci biir système bi mais suñu jaayé sa mbir ñu jaay sa li 10 francs xéna ñu am ci suñu ben franc bu nga xamni moy dimbalé système bi tamit